jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News mbokk yi nuy nañu leen am kontaan ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii tey ci géeju Malika plage seet si fi xale boo xamante ne ndaanaan la bi mu duggee ci làmb daf ne man la sëtu tund jandeer yëpp ñi nga xamante ni mooy Baye Abdoulaye Ndiaye Falang nee na mooy maamam mu doon xale boo xamante ne bu duggee ci làmb su bëree mbër la su bëreewut mbër la Jambar production jël ko fas yéene koo bëreeloo ci journée le 11 juin fële ci arène nationale xale boobu tey lañ bëgg a dem doxi seeti ko présenté leen xale bi won leen mooy kan jibi nañ dem xooli xale bi te ñëw ayca est-ce que salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum diaspora ñu ngi nuyu monde entier di siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak si weeru koor wu sell wi ñu dugg di ñaan yàlla lépp luñ ko woor yàlla nañu ko yàlla nangul di siyaare waa Sénégal kilifa diine yëpp man la Tony Junior waaw surtout Abdourahmane Ndiaye Falang nekk école de lutte Abdourahmane Ndiaye Falang bëri naa 9 combats 9 victoires 0 défaite quoi 9 combats 9 victoires incha allah di ñaan yàlla mu dem ba roi des arènes. waaw ñoom combat la 11 juin incha allah ñun ak Mbaye Tine Junior bu école de lutte Waalo waaw di ñaan yàlla ndam di woo sama mbokk yëpp nag waaw képp koo xam te ni yaa ngi dooleel Tony Junior ñu ngi lay woo rawatina waa île de Saloum bi yëpp ñu ngi woo ñëpp rawatina waa war jaxal fa laay commencé parce que bu ma nee Saloum foofu ñoom ñoo tax ma am Saloum fa laa débuté fa laa defee lépp bi may dem war jaxal xale laa boobu laay doog a dugg si làmb ñu dooleel ma lool macha allah di leen siyaare di nuyu suñ papa ya fa ne suñ papa Souley ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm bu baax a baax rawatina waa Ngekoo ñu ngi leen di nuyu waa Belew ba waa Gëñik xam nga waa Liikeem waa Dagg Séréer Dagg Pël ñu ngi woo ñëpp ci combat bi rawatina. Tony ñëpp dinañ ñëw ci combat bi damay bëre xale boo xamante ne. waa Kër Fodé waa Gandiaye waa Fatick xam nga waa Log ba. Tony xanaa da ngaa tiit da ngaa tiit. non faa mu nuyu sama mbokk yooyu. ndax ñooñu ñëpp di nga leen nuyu ci tàggoo bi. waaw mais na ñëw ci combat bi rek. na ñëw ci combat bi. da ngaa jël xale boo xamante ni nee na da ngeen di daje ci bëre simple bi mais Sénégal gépp dañ ne ko
Tony moo la mën te yow li nga yaakaar amut ci yow. waaw yooyu yëpp dinañ si ñëw. li may wax rek li may wax mënoo kaa dagg ndax ñii ñoo ma dooleel waa Kër Mbir Ndaw xam nga ñoom dañuy sonn si man xam nga rawatina waa Noto gu jama di nuyu monsieur le maire di nga wax ni que ni nga defoon combat bi jàll fayoon ñu 12 car ren jii ñu ngi lay woo incha allah nga mën a fay 20 car incha allah di woo monsieur le maire Maguette Mbaye léegi rek ñuy déggante téléphone waa di nga gën a ñaax di nuyu ñu nekk foofu yëpp rawatina waa tund jandeer bi yëpp xam naa après dinañ tudd dëkk yooyu incha allah. sa adversaire Mbaye Tine da nga ko jël ñu bari ne nee na sax sénégalais yëpp ne yow yaa ko mën te li nga yaakaar amut. waaw loolu moom ak sénégalais la waaw mais loolu du waxu Tony Junior en tout cas daal am nañ combat muy le 11 juin ñun ak Mbaye Tine li ñu wax ñu ko mais dinañ ko waaj comme ni daa waajee yeneen combat incha allah. mais moom kanta moom mooy déglu ñooñu mais ñoom la moom ak ñoom la quoi. ma ne ko champion chef de l'état ngay bëreel mu yàgg a nekk ci lutte simple bi di ci wane boppam nee na yàgg na laa suivre ci lutte simple ngay bëre mais bu doon bëre simple ngeen di bëre yéen ñaar di daje muy metti ci yow doo ko sañ a jël ci bëre dóor bi. waaw loolu lépp tamit dañ ci sant yàlla bu baax ndax terrain bi moom ku wàcc gars yi xam nañ la Sele Mele mi champion d'Afrique la kenn dootu ko naataabale si làmb ndax ñëpp xam nañ ni kii mooy Sele Mele def na 10 combats 10 victoires rawatina maag lim des si arène bi sax jëru wax lim des si mbappet mi rek la gars yi gis xam nga kon ku wàcc si terrain bi rek gars yi xam na nga mu ngi wàcc ak wàccul ñun loolu concerné ñu en tout cas li Tony def moo ñu concerné bu wàcc jotee di leen wàcc bu ñu amee combat arène tamit di ngeen ko jël un sérieux pour wàcc dem bëri daan incha allah loolu lañ gëm moom lépp loo xam te ni moom la gëm def si boppam moom la concerné mais luñ concerné mooy le jour si le 11 incha allah ñu dox si kawam duma ko daan ko. combat bi dañ la ko proposé wala yow yaa laaj Mbaye Tine. aw ma sax envie laaj benn mbër man mosuma demandé mbër xam nga foog naa ni sama combat ak ku ko gënoon a kawe moo taxawoon ñu dem ba suñu biir kooku waxtaan ak staffam daw après ñu dem téye avance waa jàmbaar ñu woo ñu proposé ñu ay adversaire man bi combat bi taxaw sa yëguma ko almaktu moom moo woon ni ma am nga combat sa combat ak Mbaye Tine Junior ma nga ne kan mooy Mbaye Tine Junior après si la mooy commencé di ma envoyé ay leewam affaire yooyu quoi. xam nga Mbaye Tine Junior ak li mu def ci làmb. xaw ma ko si làmb. dernier combat am Xeeru Ngor nee na Xeeru Ngor moo la sut moo la ëpp doole te baat ak tontu la ko def. loolu lépp moo Xeeru Ngor la en tout cas daal moog Tony ñooy daje incha allah le 15 di ñaan yàlla fekk ak tal ba lépp luñ kartañoo ñu mu may ñu ko incha allah lépp luñ mobi tamit mu may ñu ko mais loolu moom moo Xeeru Ngor la Tony Junior ak Xeeru Ngor moom paata di ko nuyu bu baax moom Ngor suñu nawle la quoi. nee na Lac de Guiers 2 moo ko jëlloo combat bi ndax Lac de Guiers 2 combat bu mu jël ci entraînement la ko teg mais yow ci gàllaañ nga ko teg. man ay champion d'Afrique lay waajal xam nga bu may wax damay wax mbër boo xam te ni tey bu nee lim nañ Sénégal ñu ne moo fi def lii am nga fi trophée bii waaw kon kuy ànd ak ay kii man champion d'Afrique lay àndal ñoom laay liggéeyal ñoom laay xëyandoo ñoom laay tëddandoo ñoom laay gontandoo kon nag la mu gëm moom la gëm mais li Tony gëm bokkul ak li Mbaye Tine Junior gëm moo xam naka kum neex naka jël loo combat bi moo xam mais en tout cas dina bëre dina xeex. ma ne ko da nga dugg biir géejawaay daan fa bébé guy gi dóor ko mu daanu mu ne dóora ko mu daanu da nga doon sànni say coup yooyu ngay sànni falaa yooyu mu dal ci nga daw accompagner ko daan ko waaye du dóor mu daanu. waaw baax na moom na fexee maytu si coup yooyu incha allah na fexee nu fexe ba génn si moom moo gën. amaana sax mën nañuy wax bébé guy gi moo ko soutenir comme ci kaw champion bu ñuy wax champion bébé guy gi ak Mbaye Tine Junior bokkuñu bébé guy gi ñi ngay tegguñu Mbaye Tine Junior bébé guy gi koo xamante ni bëri na 10 combats 0 défaite tey mu am Tony Junior koo xamante ni am na 5 défaite xam nga 6 wax dëgg yàlla bokkut ak bébé guy gi palmarès. da ngaa dugg géejawaay daan bébé guy gi delluwaat géejawaay jël Mbaye Tine lan moo waral loolu. xamu woon sax géejawaay la man sama liggéey laa nekk rek géejawaay dama fa am ay sopp dama fa am ay champion tamit ñoo xam dañ may bëgg tout le temps man ak ñoom ñooy nekk xam nga kon man xooluma géejawaay wala Pikine sama liggéey la ma nekk képp ku ne si sama yoon dama lay fa xas jàll muy géejawaay muy faneen ak faneen laa emale sama yoon la ma nekk mais aw ma benn optu tey pour jëm benn dëkk rek ni damay bëre ak ñëpp Mbaye Tine dafa ne sama yoon rek ma war ko fa xas jàll incha allah. bi nga ko gisee muy wax ak détermination bi muy demee ak confiance bi Mbaye Tine di demee ban gis-gis nga am. non man gisuma day demee confiance ndax kuy demee confiance foog naa ni boo jëlee mbër doo am looy sóoraal si àdduna woolu na ma fi téléphone jot na ma giñ na wax na ay affaire yooyu mais moom li mu gëm Tony Junior gëmul loolu bi ma waxee dama ko ni mbër demal nga entraîné moo gën yooyu ngay def noonu lamb ji lu la entraînement mayul gàllaaj du la ko may demal nga liggéey moo gën nga naa diwoo ma jëloo combat bi ak diw ñun concerné wu ñu loolu dañuy entraîné dañuy bëre incha allah te bu jour ba Mbaye Tine te mënuñoo tee def li ñu bëgg a def. incha allah da laa woo téléphone. woolu na ma téléphone. moom moo la woo wala daa boole. moom daa am ku mbooloo mu woo ma téléphone kooko jox ma Mbaye Tine moom muy wax rek di tembe. lu ngeen waxante yéen ñaar bi mu la woowee. non dèjà lu wax yëpp moom moo ko wax
ay làmba ji si gaañ nga teg ay affaire yooyu te man musul maa toog dégg sama communication may duggal sëriñ si wala affaire yooyu moom moo gëm affaire sëriñ wala affaire yooyu ba tax mu wékku si mais ñun en tout cas am nañ combat ak Mbaye Tine Junior le jour si mooy le 15 ñu ngi woo suñu mbokk yëpp waa tund jandeer bi yëpp ñu def nañ daa def incha allah waa ñu jàpp fi ñu daa jàpp ñu dem duma ko daan ko incha allah. Mbaye Tine xeex ak bëre lan moo ci avantage am ci yow. gisuma si avantage am ñaar yooyu yëpp gisuma si benn avantage am en tout cas je tag je cogne et je gagne lu mu def daanu ñun ñooy def lépp ay xale lañ te ñun amateurs yi ñun. kan ngay waxal nii yow kan ngay waxal. non ki nga wax laay waxal. xanaa xamoo turam. non man ki en tout cas le 15. non delluwaat ci li nga ko wax léegi mu ngi lay seetaan. mani le jour si Mbaye Tine Junior amul si combat bi dara je tag je cogne et je gagne soxlawuñu mu def dara na taxaw heure bi suble rek Tony Junior moom foog naa ni moom la amateurs yi di wër. ndax koo xamante ni bu dugg si amateur yi kontaan bu bëree amateur yi kontaan xam nga lamb yooyu day lamb yoo xamante ni ay mbër yoo xamante ni duñ mbër yu tardel bis man musuma bëree 2 minutes bàyyi jëli sama combat yëpp yi ma bëree yëpp musuma bëree 2 minutes mais loolu lépp dañ ciy sant yàlla bu baax ak di nuyu coach si Garga ñi ñuy entraîné ñoom ñoo tax ñu man loolu xam nga di nuyu sama grand Tony 1 di nuyu Almaktoum staff bi di nuyu ñoom ñëpp gars yi képp ku ne si Tony Junior 100% Tony Junior international xale Tony Junior war jaxal fan sa club Tony ñu ngi nuyu ñëpp di woo ñëpp incha allah di leen wax ni am nañ combat bu rëy nag incha allah bu leen nga xeeb comme na am nga combat de. am nañ combat bu rëy bu Lac de Guiers 2 nga am. waaw mais xam nga tey. mën a bëre am doole am fit. mënuma jàpp ni ne si sama yoon def ay combat yu bari mu def li ñu teree àgg mën naa ni bariwul bari na tey ñu ñëw ba si biir ñu naa amuñu combat même bu ñu amoon combat boo xam ne ay 60 kilos sax dañ moom lañ gën a fonk am nañ combat dañ koy waaj nañ ko doon waaje dinañ ko pere nañ ko doon pere incha allah nu ko raw sax. waaw nu ko raw sax dinañ ko waaje drapeau chef de l'état dafa tombeek Tony di préparer combat am te bii passé yaakaar naa su ma juumul yow yaa ko jël fële ca Diourbel Tony Junior est-ce que dinañ ko séentu ci drapeau chef de l'état mu ñëw tooyal xaftaanam. waaw yooyu yëpp tamit dañ ciy sant yàlla bu baax amaana ñun am nañ staff Tony Junior bu bëggee te staff am bëgguñu mënul ne xam nga am nañ combat mooy dañuy wàcc suñ combat peut-être équipe yi ñu soxla woon bari na xam nga di ñaan yàlla nag équipe bi nga xam ni tey dem na drapeau chef de l'état muy ñu présenté woon fa daaw muy Dakar. di ñaan yàlla mu jël ko ndax ku si mel ni Sele Mele le champion mu nga fa ak ñoon Ibou Ndiaye ak ñeneen di ñaan yàlla tamit ñu jël drapeau chef de l'état incha allah. ñu ngi lay jaajëfal bu baax lan ngay wax waa Jàmbaar News mi nga xamante ni Jàmbaar production moo ko coiffé. di leen bëgg bu baax di leen ñaanal yàlla tamit lépp luñ man déwén ren ñu man déwén lu ko ëpp parce que ay jàmbaar ren muy Mansour ñu ngi koy ni ziar bu baax Papa Sow Ansirage ndax ay nit lañ loo xam te ne bu lay jox seen alal sax da ngay xam ne ñii li ñuy def nii dañ ko gëm ñii li ñuy def nii dañ ci ànd ak taxawaay ak bëgg a jàppale mbëri bëgg a jàppale jeunesse yi nekk fii parce que tamit di rafetlu seen taxawaay baax parce que gis nañ journée yi ñu taxawal bari na macha allah muy combat yi ndaw yeeg yu mag yi yëpp gis nañ ñu si def ay démarches yu baax a baax di ñaan yàlla mu gën a avancé bu baax a baax. maa lay jaajëfal bu baax. waaw avant tout di nuyu sama mbokk yëpp nag di tàggoo sama mbokk yëpp rawatina sama gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal fii ku si mel ni Ibou Ndada ñu ngi koy siyaare bu baax waa campement la moom ak Petit Sele xam nga di nuyu ñëpp di nuyu Alassane kii moom mooy borom Ndar anamu sax borom Ndar Alassane waaw di ko siyaare bu baax a baax ba di nuyu tamit le champion grand champion Sele Mbele di ko ñaanal yàlla tamit xam nga lépp lu mu bëgg si làmb yàlla def ko mu àggale di wax gars yi ñu jël ko parce que Sele def na fi lu ne xam nga champion la mais pourquoi pas mbër yi di nga daw day mobiliser am na tour te day bëree te bu bëree amateur yi jóg kon lamb ji jot na ñu bàyyiwaat xel mbër yi nga xam ne ñu ngi fi woon di waxaat waa équipe nationale tamit di wax tey di lancer message ministre bi xam nga mu gën a jàppale ñi nga xam ne dañuy dem présenté wu Sénégal di xeexal Sénégal di xeex ngir seen réew tey jii am na si ñoo xamante ni équipe nationale blessure bu ñeen lañ fay jëlee dog-dog bu ñeen lañ fay jëlee te tey buñ fa jógee duñ am sax luñ fajoo wala affaire yooyu buñ la soxlaa di leen fexe ba nga ñëw ñu teg la si ay conditions mais bu jeexee jeex na te ñaati at lañ ko jël kenn mosu leen a recevoir xam nga yooyu yëpp mu nekk lu ñuy méttitlu ñoo xam ne tey li ñuy def ne tey jii ñu ngi nii ren dañoo dem ñàkk ak Sénégal yëpp la métti Sénégal yëpp la métti te tey war nañoo gën a mën a jàppale ndaw yi pour ndaw yi mën a àgg fi ñu jëm ndax làmb la ñu am mooy suñu culture mooy suñu lépp mooy suñu sport national kon nañuy si dooleel di nuyuwaat ñëpp waa avant tout tamit di nuyu waa Kër Mbir Ndaw di nuyu waa Mbijëm waa Toor waa Tali bu Weex waa Kimaay waa Cëddeem waa Ngiic waa Kër La Diop xam nga waa Morola xam nga Xay Dagg di nuyu waa Daaro Alpha xam nga di nuyu waa Dagg Séeréer Dagg Mbul xam nga di nuyu waa Kolobaan Combaan di nuyu tamit xam nga waa Bëyti Kër Bakar xam nga di nuyu waa Kër Samba waa Cilaan Joor Cilaan Tàngoor di nuyu waa Gawut bu baax a baax a baax
rawatina waa Pambal Babacar Tine Serigne Ngone ak Adama ñu ngi lay woo si combat bi waaw comme na woon fa woon rek incha allah nañu wax Baye Mamadou ñoom ñëpp incha allah ñu jàpp bu baax a baax ba rawatina Baye Doum xam nga Baye Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si combat bi waa Pambal bi yëpp bàyyi ñu kenn rawatina waa Laxaar di ñaan yàlla nag tali Pambal bi ñu état ñëw jàpp ci defaral ñu ko tali bi dugg Tuwaawan di woo ñëpp di nuyuwaat ñëpp di siyaare ñëpp rawatina waa Sëgal mënu ma leen a fay dañuy jàpp si Tony Junior di leen dooleel waa Noto Guy Jama xam nga waa Kéri waa Jëlëk Për waa Ngajaga mënuma leen a bàyyi waa bërëb waa beeñ xam nga di nuyu waa Kër Malal xam nga waa Saaw. Tony tey ngaa woo Sénégal gépp ñu ñëw parce que mbaytin nga am. waaw moo tax yaa ngi woote rek. mbaytin woote na 2 personnes la woo xam nga 3. waa Jëlëk Pël Jëlëk Olof. 1 heure de temps ngay woote doy na Sénégal. nuyu suñ mbokk yi daal képp ñëpp yaa ngi leen woo rawatina waa 50 waa Daara ñiy fas waa Kër Mousse waa 50 waa Daara waa Kër Mousse waa Ndaam waa Njëgën xam nga waa Béer xam nga Kër Abdou Ndoye Kayar ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi foofu yëpp suñ secteur la xam nga te yoon la bu ñu defee émission ñu tudde yëpp xam nga waa Daara bàyyiwuñu kenn waa Pout di nuyu Youssou borom Pout di woo ñëpp daal si combat bi rawatina waa Malika Thierno bu Tony Junior ñu ngi koy siyaare mook ngel dañuy jàpp si bagage yi Tony Junior bu ñëwee fii manqué ñu dara lépp ñoo ñu koy resal xam nga di jàppale tamit si lépp lu mën di doon di nuyuwaat ñëpp bàyyiwuñu kenn rawatina waa Sénégal yëpp bàyyiwuñu kenn et puis diaspora waa diaspora aw ma seen fay grand góor El Matador Alaaji Fall Al Maktoum ñooñu aw ma seen fay grand mbëggu Serigne Mbaye Ndiaye Pagala xam nga Mohamed Sis ñu ngi koy ziar Ngouda Cheikh Mbaye Cheikh Baye Fall xam nga di nuyu Marouba Salla di nuyu tamit waa Morok ñoon Aada Gueye ñoon Pape Kouro xam nga waa Espagne di dugg foofu yëpp di bëggee ñëpp ñoon ngay Tony yow ñi nga xam ci àdduna bi bari na de waa mais ñooñu sama sopp lañ Cheikh bu séeré Aïssa borom Touba borom Pikine ñu ngi koy woo gis nañ combat boobu ni bii jàlla ni ngi si jàppee ñu ngi lay woowaat bii bu baax ngeen jàppaat si ak Aïssa bu baax a baax a baax di leen siyaare bu baax di nuyu ñëpp diaspora bi bàyyi ñu kenn rawatina waa am rek ñun xoyal Badara Ndiaye xam nga di bëggee ñëpp ma Koura Diop Samba Faye gis nañ sa taxawaay Samba Faye gis nañ ñu ngi si jàpp bii jàll bu baax a baax di la woo tamit yaag Koura Diop ngeen jàppaat si bu baax Ablaye Sall Njambe sañu ndijaay ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp monde entier rawatina bépp muudu bu nees kër mbir jërëjëf mbokk yi nekk diaspora Tony Junior la woon nuyu waaye nag di siyaare Ada Fall Ndiaye maam Samba Ball nuñ ko waa Noto ñii dañoon bàyyi di waaw tey dafa am lu am suñu tund waaw mooy lu ñuy tiitaroo mooy ñun ay baykat lan xam nga di woo état mu jàppale ñu ku si mel ne Ada Fall Ndiaye xam nga dañ ciy jàpp ñoom ñëpp dañuy bay pompiteer baa nga ni ngas isaa yi tunda ba loo am lekk loo am dund xam nga fi dool boo am na nooroon demee la ma may la saako pompiteer rek bu sable mais yow moom jaroo ko xam nga jamay kee laay may ak gars yi mooy loolu di wax état daal mu jàppale ñu ñun baykat yi ne foofu yëpp parce que ñun bay la ñu am mooy suñu culture ñun ñii ñëpp avant ku ne avant ngay def làmb wala ngay dugg si beneen métier si bay lan la kii xam nga pëli déedéet teen ab 12 mètres ngay xëcc di duy war a duy lu toll ak 32 mbalk ñun ñii ñëpp amul ko si jaarul xam nga muy nekk ñoo xam te si bay la ñuy mbaytin jaar na ci non xaw ma moom moo xam lu mu def mais ñun li ñu def lañ xam xam nga yooyu yëpp ñu jaar si di wax état mu jàpp si jeunesse boobu dañuy liggéey demuñu clandestin demuñu fenn muudu ñu demuñu fenn nañuy jàppale état ñun dañuy liggéeyal jeunesse bi dañuy liggéeyal Sénégal ndaw yi nga xam ni Saloum lañ jógee ñëpp Gambie ñëpp nga koo xamante ni da ngay gis koo xamante ni 8 ans lay am 9 ans nga ñëw ñu nga fay salaire 75 000 te weeru dee da nga koy fay weeru dee nga yor ay mbay tamit di jaay daja ay njarte ay bagage day ñëw jeex jar ay fukki dërëm 100 francs affaire yooyu nga war a fay ñi ay salaire cher di wax état mu jàpp si bu baax a baax. jërëjëf am na solo mbokk yi Tony Junior xam naa ne yàggul tuuti Kër Mbin dina jéem a récupérer mairie bi macha allah ndax message bi jàll na ñu ngi lay jaajëfal bu baax. di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye bu baax monsieur le maire Yves Lamine Ciss ñu ngi koy nuyu monsieur le maire Gass Ndoye ñu ngi koy nuyu monsieur le maire Assane Ndoye maire Diender tamit ñu ngi koy nuyu baax waa Cëddeem mënu ma leen fàtte seen place la waa Cëddeem maa ngi mënu ma leen fàtte ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax waa waxal xam nga waa Toor ñu ngi nuyu ñëpp daal zone boobu yëpp ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyi jërëjëf